mu war koo tàmbalee liggéey nekk ci kaw suuf digg ma ki mu ko siqal première laaj bi Boubacar mooy lan mooy Lamp Fall ak kan mooy Lamp Fall. jërëjëf Serigne Saliou duggati nga ci bërëb bu amati solo muy jëmmi Lamp Fall. Lamp Fall nag aw tur la ay baat la baat bi di am lu muy représenté te alxuraan tuddal ko boppam. nga indil ñu ci introduction bi muy préface bi ne Lamp Fall Cheikh Ibra doone wu ko ci kaw suuf. dañoo ne lamp nag ne Fall. lamp ak la mu doon la ca toftal Fall ak la tax mu jóg. ndax lamp ku ne xam na ni support la. support la waaw lamp moom support la. jumtukaay la. jumtukaay la boo xam ni lañ koy dewee mooy di niit. mooy lumière di ca jaar. lumière nag day niit ak lëndëm ngir tuxal ak lëndëm. kon gis nga ni lamp day cër bu rëy. bu ñu taxawoon foofu ci lamp rek da ngay xam ne Lamp Fall fonction la. fonction la. ndax lumière day dàq ak lëndëm. bu lëndëm tuxoo leer daal di taxaw. te yi ma lay tuddal yépp nag du mbirum mbindeef mbirum yàlla la. ndax day gindee. ndax leer. yàllaa ci tagg boppam. leer mbirum yàlla. foo tudde ñu ne foo dégg ñu ne an nuuru. woo nañu yàlla. allahu nuuru samaawaati wal ard. masalu nuurihi kam mishkaatin. fiiha misbaaxunil misbaax. fi sujaajatin sujaaja. ka annaha kawkabun. durriyun. yuuxadu. min shajaratin. mubaarakatin. zaytunatin. laa sharqiyatin. wala xarbiyatin. yakaadu. zaytuha. yudii'u. walaw lam tamsashu. naarun. nuurun. halaa nuurin. yahdillaahu. li nuurihi. man yashaa. wa yadribu llaahu l-amsaala linnaas. wallaahi ndeysaan wallaahu. bikulli shay'in aliim. wa yadribu llaahu l-amsaala. linnaasi. ak nuurun halaa nuurin. yëhdillaahu li nuurihi man yasha. yàlla ne ku ma nar a jële ci lëndëm yi dugal la ci ak leer suñ borom nee na sama ak leer laa koy defee. mal kitaabu wala limaanu walakin jaxalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa'u min ibaadina. wallaay ndeysaan suñ borom nee na alxuraan gii ngeen di gis nee na ci ginnaaw araf yi ak leer a ca ne. nee na leer goo gii nee na mooy dugg ci xolub jaam bi nag yonent bi di ci gindi nag ku ko soob. ngir jële ko ci lëndëm yi dugal ko ci ak leer. kon gis nga mina zulumaati ila nuur. kon xanaa yaa ngi bëgg a xam ne Lamp Fall du mbiru mbindeef. déedéet ndax leer da yi fi yàlla. ndax yàlla ne leer man maay leer. allahu nuuru samaawaati wal ardi. ak yuriduuna li yutfi'u nuurallaahi wa yaaballaahu illaa an yutimma nuurahu. Ils veulent éteindre la lumière d'Allah avec leur bouche alors qu'Allah ne veut pas parachever sa lumière. sama leer gi day wëy di suivre trajectoire. kenn mënu koo fay ci saw làmmiñ. mënoo wax ba leer gi taxaw day wëy day dem. kon yàllaay leer. yàlla ne sama leer googu nag dafa bokk ci mission am. mooy képp ku may gindi ci ak leer laa lay gindi. ci ak leer kon bu nee Lamp ne Fall. kon Cheikh Ibra day support boo xam ne daa ëmb ak leer goo xam ne daa war a gindee. mission boobu nag yàlla da ko yàgg tudd ci alxuraan. xanaa xamoon ni yonent yëpp ci ak lamp lañ doon dox. kon lamp forme la. bu denc ak leer muy réalité. muy leeru suñu borom. te leer googee nag mooy jëmmal la lamp doon. lamp nag am mission kon. kon lamp daa am mission. mission mooy fekk fu lëndëm am. mu leeral ko tuxal lëndëm ka. te foo gis luy leeral. daa am lu muy leeral ak ku muy leeral. daa am ñu muy niital. mission boobu nag. yonent yi ngay gis li muy bari ci loolu lañ duggoon. ñoom ñëpp ay lamp la. alxuraan nee na amul yonent bu ma yónni te yónniwu ma la ngir nga doon lamp ci saw xeet. kon lamp yi fi yàlla. xoolal Sidna Muusa. daa bokk ci 313 yi. 124 000 la njëkkee. wàcc ci 313 yi. ñëw ci ñaar fukk ak juróom. yi alxuraan indi seen i tur. ñëw ci juróom yi. ñëw doon ci kenn. wa kallama Allahu Muusa. moom rek kay wax ak yàlla. sans l'intermédiaire de l'ange Gabriel. muy Jibril. sun borom ne ko yaa Muusa yow Sidna Muusa. dama laa yónni. inna arsalna wala xad arsalna Muusa bi ayatina an naxrij xawmaka mina sulumaati ila nuur wa dakkirhum bi ayaamillah inna fi dalika la ayatin li kulli sabbirin shakur wax jàngoog yàlla ne ko yow Muusa wala xad sa dëgg-dëgg arsalna yónni nanu Muusa ak Moussa ni mu màgge mu ne ko bi ayatina te jox ko nag suñuy kiimaan nee na mission Moussa daa bokk ci mission yi wane ne yàlla waaye léegi Moussa lu muy def ci kaw suuf mu ne axrij xawmaka ngir génne aw xeetam mina zulumaati ci lëndëm yi ila nuur ngir jëme leen ci ak leer kon gis nga Moussa ci ak lamp la taxaw ci la doon dox day doon projecteur bu leen di génne ci lëndëm ga dugal leen ci leer ga xoolal foofu it da ngay def settantal mooy mina zulumaat jamxu la ila nuur mufrad la yàlla mu ne woon mina zulumaati ilal anwaar yi mooy da nga xam ne lëndëm yu bari daa am ak leer yu bari waaye leer genn la te mooy boobu yàlla moo tax yàlla ne mina zulumaati ci lëndëm yi ilal nuur jëme leen ci leer gi
ndax lëndëm yi moom mën naa bari. waaw ndax kenn ku ne ak li lëndëm ci yow. ñii bakkaar leen tax lëndëm. ñii dañoo réer mbirum yàlla ñii nangam ñii nangam. waaye leer moom ñii bañ suñ Tuuba. waaw loolu lépp ci la. mooy bañ ku baax. mooy bañ ku baax. waaw léegi nag kon lëndëm kenn ku ne ak la lëndëmal sa xol. waaye ki yor torse bi muy lampe bi. chaque jour ndek benn branchement la am. mooy mi ngi branché wu fa leer am ndax leer genn la. dégg nga sax imaamul muslim bi muy firi baatub an nuur muy ci addisu muslim. dafa xam ne inna nuura. huwa ismun min asmaillah. wa sifatun min sifatihi. te nag laa yufaariqu bi daati. déedéet daa ne leer ni ngeen xam ne du mbindeef. leer ni ngeen xam ne du luñ sàkk. te kenn du ko taqaleeg yàlla. daa ne leer turu yàlla la ci turam yi di meloom ci melo yi. te melow yàlla di su ko taqale jëmmi yàlla. déedéet. ndax kat kenn mënut a taqali ak meloom kat. déedéet sama ñuul gii. mënoo ko taqali sama jëmm ji. wallaay ndeysaan. fu ma jëm ñuul geeg jëmm jee am. sa ñuul bu rafet bii nga. waaw waaye sa xeereer gii. waaw xeereer taxaw ne sa jëmm taxaw nii. loolu la kenn mënu. déedéet ndax sa xeereer bu rafet bi day ànd ak sa jëmm ji rek. da nga def moo tax melo la muy melal saa su ne duñ taqalikoo. duñ taqalikoo. kon leer ba dee melaw yàlla ci jëmm yàlla la bokk. te gis nga ni ko yàlla ni ci yàlla taggee Moussa. waaw noonu la ne du ma fi nekk di détaillé yéen yonent yëpp ay lamp ngeen. yéen ñëpp daal lamp ngeen. maa la ko wax. yaa ahlal kitaabi qad jaakum rasuluna yubayyinu lakum kasiran mimma kuntum tuxfuuna min alkitab wa yaxfu an kasir qad jaakum min allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdi bihi llahu man ittabaha ridwanahu subula salaami wa yuxrijuhum min azulumati ila nuuri bi isnihi wa yahdihim ila siraatin mustaqim bi isnihi nag mooy wane ni kon leer gi ci ndigalu yàlla lay dox. di gindi ku ko soob ndax leer day mbirum yàlla. kon lamp day am ay conditions yu koy def. déet lamp du ko jug doon ko. lamp yaa ngi koy takke ca kaw. boo ko takkee ci kaw wàcc ci kaw suuf. am ndigalul woote ci. boo noppee nag la ngay woote yaa koy gën a xam ñëpp boo noppee jëmmal ko. kon ñeenti condition dana ci daje. ñeent dana ci daje. doo ko def sa bopp. doo ko def sa bopp. dan la koy def. dan la koy def te ka ca kaw la koy def. defee la ko ca kaw. baatu lamp nag. alxuraan moo ko andi. doo dégg siraaj. assiraaj. assiraaj. waaw assiraaj da ñëw na ci alxuraan ay yoon. ñëw na ci alxuraan ay yoon. lamp lay firi. lamp lay firi. alxuraan ay wax ak ñun ci Seex Ibra te déggagul. waaw ak képp koo xam ne mos ngaa yor mission bi. lampal du ay caaxaan bu nit ñi déggoon alxuraan. topp sëñ Tuubaa. wallaay ndeysaan alxuraan waxu fi lu weesu sëñ Tuubaa njariñ. te Seex Ibra koy wane. wallaay ndeysaan waaye ci ñi ko dégg. moo tax sëñ bi ne mallaktani shuruuxa wal mutuuna. wallaahi kafaytani iblisa wal futuuna. daa ne mallakanil huruufa wal alfaasa. wallaay ndeysaan wa biya yahdi ba'dahu xuffaasa. wallaay ndeysaan sëñ Tuubaa nee na. ti alxuraan ak téere xam-xam yi ko wër te gaa yi bind ko yàlla nang ko yëpp la yàlla jël jox ma ko. ne ma Ahmadu lu la neex sañ nga ko ci. te ñu mokkal alxuraan joojee jëpp te dégg ko. ci man mii la ni jariñoo ci yàlla. wallaay ndeysaan wallaahi. Serigne Saliou kon xam nga ni siraaj fu mu ñëwee. ci alxuraan. ak lamp lay firi. siraaj ñëw na gën kaa néew ñeenti yoon ci alxuraan. ci alxuraan xam nga boo demee ca surtout Mayta. dégg nga mu naan wa banaynaa fawqakum sab'an sidaadan wa jaxalnaa minal muxsiraati maa an sajjaaja wallaahi booba yàlla day misaal juróom-ñaari asamaan. ma ne wa banaynaa fawqakum sab'an sidaadan. daa ne wa jaxalnaa siraajan wahaaja. wahaaja wallaahi yaa ngi dégg. mooy maa def juróom-ñaari asamaan. ñu tiim nit ñi. yaa ngi may dégg nee na ñoo ñii nag dañuy taxaw taxawaayu leer. te booba ma ngay junju jant ak weer. nga xam ne dañuy taxaw taxawaayu leer. waaye suñ borom dafa am secret bu muy def ci jant ak weer. xam nga lu tax doo dégg yàlla di jiiñ ci washamsi. da koy wax de. wadduhaaha. wal xamari iza tallaaha. wan nahaari. wal layli. was samaa'i. wal ardi. wan nafsin. xam nga yàlla amul jotu di giiñ ci kudul boppam. waaye buy giiñ ci jant secret ba mu def ca jant. ndax yàlla ne jant di kiimaan guy wane ni man yàlla rek kay yàlla. wa aayatul lahumul laylu naslahu minhu nahaar. yaa ngi dégg. fa izaa hum muslimuun. wa shamsu tajri. li mustaqarrin lahaa. zaalika taqdiirul aziizil aliim. wal qamara qaddarnaahu manaazila. hattaa haada. kal urjuunil qadiim. la shamsu yanbaxi laha an tudrikal xamara wala leylu saabixun nahaara wa kullun fii falakin yasbaxun kon yooyu day wane ni yàlla kon gis nga siraaj bu dikkee rek lenn rek mooy am mooy day dikk ngir joxe ak leer kon suñ borom foofa te boo demee ci xaarifuuna billaahi ku mel ni Ibn Arabi wallaahi buy firi jant ak weer dalay won ni suñ borom leeruk boppam gi lay bëgg a takkale ndax loola leerewul ci lu dul kàttanu suñu borom waaye siraaj ñëwaat na ci alxuraan waaw ñëwaat na ndax ñëw na ki suuratu Nuux ndax li nga ko waxee rek siraaj lu nuy defee la ñeenti condition la mooy dan la koy def doo ko def sa bopp ñaareel bi mooy dañuy def ci yow leer goo niital nit ñi doo ko def sa bopp ñetteel bi mooy li ngay leer yow rek ko koy xam ba noppi yaa koy jëmmal boo demee ci suuratu Nuux suñu borom waxaan na ko alam taraw kayfa xalaqallaahu sab'a samaawatin tibaaqa
wa jaxalal xamara fiihinna nuura daane wa jaxala samsa siraaja doo ko wax ni wallahu anbatakum min al ardi nabata summa yuhiidukum fiha wa yuxrijukum ixraaja suñu borom boppam lay tàggkat te li gën a garaaw Boubacar bu yàlla wax ci weer wi ak jant bi di leen tudde siraaj boppam lay tàgg kon da ngay xam ne kon li muy wax ci boppam la jëm xanaa gisu leen yàlla mi nga xam ni moo sàkk juróom-ñaari asamaan sàkke ko ni mu ko sàkke amul bànqaas tegale ko te du màbb du fukk doxagoo ba dégg ñu ne côté sàngam ci asamaan si dañ koy pentira daa xoos dégg gun ko te bin juddoo ba tey kat nii lañu fekk pentir bi màggatagul ban koy xoosu wala daa bënn faw ñu xaddaat ko waaw dégg ko xam nga su borom nee na nag loolu sama kàttan moo ko def waaye sëñ Salim waaw nit bu yoroon benn brique képp tiim la doo wax mais nit bu jot nee nga nii waaw da nga ko dul wóolu doo ko wóolu waaye xoola asamaan ak ni mu toll nga xam bu wàccee ci kaw sa àdduna tukki te doo dox bay téen naan ndax mi ngi yëngam déet ndax yëg nga ne ki ko téye moom attan na ko te du wadd ci sa kaw kon xam nga ne yàllaa yàlla moom ngi dégg ku dul moom doo moom suñu borom nag nee na ma def ca nag weer ak jant siraaj ñëwaat na pour wax la lampe boobu ni ko alxuraan di tudde na ko weer kon tudde ko jant ginnaaw bi mu ko tuddee yónnante yi yooyu mooy baat bi lampe mii yi ko alxuraan tuddee tuddaat ko it waaye gi dégg waaye gis nga foofu mu ko tuddee weer wi ak jant bi daane maa def ci biir weer wi leer muy gindee xam nga ni Boubacar bu weer yi amutoon kenn du jaamu yàlla déedéet yasalunaka anil ahillati qul hiya mawaqitu wala si jaxala samsa diyaan wal xamara nuuran wa qaddarahu manasila li taxlamu haddada sinina wal xisaaba maa xalaqa lahu dalika illa bil haqqi nufassilu layaati li qawmin ya'lamun kenn mën naa julli te weer amut mukk ci àddina kenn mën naa joxe asaka te weer amut nag asaka at baat la koor nag yii nu ne loo dégg ñu naan weeri feeñ ak kañ la weeri feeñ bu wari waaye bu amul woon mën na ñoo jot a woor te duñ kori kay kon sunu jaamu yàlla sax weer daa ñëw dina ci gindi jant daa ñëw dina ci gindi kon leer ga ca nekk daa concerné kon suñ digganteeg suñ borom kon loola du support la rek yàlla ko ci def moo tax noonu la ko Ibn Arabi firee dañuy wajaxalal xamara nee na xamar li muy firi mooy xolub yonent bi xolub yonent yàlla noonu ne daane alxamaru bi max naa alxalbi daane saa idan nuuraxu daane nuuri samsi wa nuuril xamari daane jëmmi bu yàlla ne xamar xol lay misaal waaye bu yàlla ne jant ruux lay misaal kon ba tey yooyu ay support la rek yi muy wax ak nit ñi waaye loolee lam cay wax mi ngi concerné leeram ji moom yàlla waaye gis nga ñëwaat na it ci alxuraan ci suratul furqaan gis nga tabaaraka li si nasala furqaan ala abdi li yakkooni li xaal bi nasira da nga fa fekk tabaaraka li si jaxala fi samaa'i buruujan wa jaxala fiha siraajan wa xamaran muniira xoole fi yàlla tàmbalee tabaaraka li si maa ngi tagg ku barkeel ki nga xam ne maanaam yàlla foofu bu doon nit la nag kenn du dégg wax ci danga yàlla nag ndekee day bàkk boppam daal waaye yàlla tabaaraka kagoogu boppam la ci jublu mooy nag maa ngi tudd sellu kii nga xam ne nag moom laay bëgg a wax yii may bëgg a wax ci wallaahi daane ki nga xam ne moo jël asamaan feeñal ci waaj feeñal laat ci làmp te làmp bi kat mi ngi ci jublu jant bi def ci ak leeram muy gindee bidiw yi suñu borom dana leen tuddee làmp ñoom it moo tax nga dégg mën a wax wala ci jaxala lakkumu nujjuuma waaye li tahtadu biha fii sulumaatil barri wal bahri xad fasalnaa laayaati li qawmin ya'lamuun moo lay xamal ne solo yi fi yàlla bidiw yi dama ko def muy ay làmp yu leen di gindi ci lëndëm mi géej gi ak jéeri ji loolu nag dama koo teqantal ngir wan leen sama kattan man yàlla kon gis nga yim tuddee làmp yëpp boppam la ci tagg moom yàlla muy bidiw yi muy jant bi muy weer yi muy yónnantam yi yooyu yëpp kon ay support lañ yoo xam ni suñu borom moo ca feeñal ak leeram da ci gindee xam nga lu gën a dëggal ni loolu mbirum yàlla la muy làmp bala ngaa xam làmp faal mii da ngay xam ne làmp du fi mindeef ba noppi te làmp saa su ne nun investir la def ci leer mu am lu muy niit te loola muy niit nag ku ko gisul ci jamono jëm koy niit doo jëriñ ci joon jamono déedéet yow réer nga da ngay réer ndax jamono june lay jëriñ jamono ja la yàllay denc ci barab mu lëndëm nag na xëy bu la kun ko wënu doo ko gis mu wut nag support def ci leer guy nit loola kooka ku ca niitu wut doo jëriñ déedéet loolu nag jamono ju ne ak la lamp yi nit li koy dëggal xoolal bi mu tuddee jant leer gi ci biir jant di yaawu la ko wooyee mu wëlli si jaxala samsa diyaa an daane maa def ci jant di yaawu Sëñ Tuubaa nee na leer googu di yaawu nee na yonent bi la turu yonent bi la wax wëlli si sàmmayta bid diyaa yi wal aali wa sahbi daane waman yuddi u ba mu wëlli si sàmmayta bid diyaa yi la wax nga xam ne nee na yàlla moo tuddee yonent bi diyaaw xam-xam mooy leer gi nekk jant bi waaw léegi leer googu nag comme ne ci yow déggoo Sëñ Tuubaa shifa su duuri diyaa u dóori badrul bu duuri diyaaw googu moo ñëwaat diyaa u duuri yaay saafara dënn yi waaye yaay diyaa u dóori diyaa u duuri yaay leeral kër yi gis nga diyaaw googu nga xam ne moom la yàlla askan la jant bi Sëñ Tuubaa neen jant moomu ko
lamp boobu yonent bi lay wax yëfi yonent bi lamp cirub Moustapha la gis nga diyaawu ku mu ne ci yow ismu faahil bi mooy da ngay doon muddi u xam nga ku leer na ci yow da ngay tudd aji leeral bu dee nuuru la muniiru ngay tudd waaye bu dee diyaawu nag muddi u ngay tudd sim bi daana na ngeen xam ne muddi yi tur yonent bi la wax nga la si sammaytuhu muddi u wal aali wa sahbi wa man yuddi u ba tey muddi wu tur yonent bi nee na jant moomu ko ba léegi rek yooyu yëpp ci lamp lay wax ci lamp rek daa bëri tur pour wax nañu ne lamp fi ko alxuraan tudd fépp ak fi ko sunna tudd ak fi ko Sëriñ Tuubaa tudd fépp day jëmmal sippoor bu yàlla waajal def ca ak leer mu am lu muy niital waa jamono loo xam ne kum rëcci doo jariñu ci yàlla ci jot jamono gis nga sëñ ñëwal ci nóoru gis nga nóoru waaw bu tuddee xamar weer wi da koy askan ne la leer boo xam ne nóoru la koy tuddee wajaxalal xamara fiihinna nuuran nuuru googu Sëriñ Tuubaa nee na turu yonente bi ginnaaw bi mu doone turu yàlla yaa nuuru yaa naafihu antal haadi yaa munhiyan min xabli saa di haadi ak ahmaduna al muxtaari nuuru naasi ki nuuru nekk ci moom ni muy tudd muniiru al munir saakal muniiru zakal basir luhu usiiru bisa sanayi dégg nga dégg nga tamit mu ni mu di un jalaa xam naa du jaanaa muhallilun malihun wa maxsuumun minan naasi wal xam mi gis nga bidiwu yooyu yi nga xam ne da koy tuddee moom it jant Sëñ Tuubaa ne bidiwu yooyu tudde na ko moom saxaaba yi te yonente bi moo ne saxaaba yi ay leeral yu leen di gindi ci sama yoon wi dégg nga Sëñ Tuubaa di wax ni usudun xalal ahda yi masa biihu fit du jaa nga masa biihu ay lamp la no fit du jaa booy leeral ci biir la ndëm wallaay ndeysaan kon loolu lépp li ma ci bëggoon wax rek mooy dëggal ni lii nga wax ni lamp du yëfi mindeef lamp fu ñu ko waxee yàlla lay jëmmal gis nga nii ngoo ko tase alxuraan da ko def en gros jox ko rasulullahi salaay salaam xam nga nee na tudde naa lamp weer wi tudde naa ko jant bi léeg-léeg mu tudde ko yenent yi yooyu yëpp dañoo am cosaan mu yenent bi kon nag bu may woo Moustapha dama koy tuddee ngën gi lamp moo tax mu ne ci alxuraan inna arsalnaaka saahidan wa mubashiran wa nasira wa daahiyan ilallahi isnihi wa siraajam munira inna arsalnaaka lii may bëgg a wax nag ciru mbindeef nekku ci man yàlla la moo tax mu ne inna nun yàlla arsalnaaka noo la yónni shahidan wa mubashiran wa nazira wallahi ngay seere lu wér muy dëggug yàlla gi ngay annonciateur di indi message bu yes peq wa nazira ngay xuppe di wax jaam ñi lu nu def te dëppoowul ak mbirum yàlla la leen ca mën a fekk waaye nag wa daahiyan ngay woote ilallaahi di jëme ci nun yàlla waaye xam nga lu tax nga di ko def ci sama ndigal nga di ko def loolu lépp nag li tax nga mën ko mooy wa siraajam munira da ngay lampe boo xam ne nag munira da ngay leeral nga dégg ci nag ab lampe mën naa bañ a leeral doo dégg lampe bi burle na leer amatu fa waaw mooy leer amatu fa lampe bu ñu installé su courant bi ñëwagul nag waaw booba it lampe bi du la jariñ boo contacté du tàkk léegi-léegi it Serigne Saliou lampe bleue waaw wala léegi-léegi lampe jaune dafa lëndëm lampe bi daa lëndëm wala léegi-léegi lampe rouge tekkiwul ne leer nga daa rouge wala dafa bleu wala dafa jaune déedéet leer a ngi des di doon leer waaye support ba moo mën a tudd faal support ba léegi-léegi mu doon Seydina Moussa support ba léegi-léegi mu doon keneen léegi-léegi mu doon keneen kon jëmm jee soppiku waaye leer moom muy lamp ga ba léegi mi ngi def di doon lamp lay bëgg a wax ne la siraaj boobu muy lamp boobu nga xam ne jamono ju ne day am ci àddina di niital waa jamono li leen di jariñ mën naa tudd ku ne mën naa doon ku ne waaye réalité bi benn la benn képp lay doon daal la koy misaal mu jege dane la lamp bi nga fi defee courant bi ba mu ne fi boo fa defee ampoule bu bula boo taalee lu mu lay jox couleur bu bula nga dindi ampoule bu la ba def bu soon nga taalaat couleur bu boo dindee def bu weex nag mu daal baa doo fa jaare ne courant daa weex soon bu la courant amul couleur naka def forme bi mooy changé maa la ko wax lamp ngi bëgg a leer nag léegi Serigne Saliou bi suñu borom ne inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa daahiyan ilallahi bi izni waaye wa sirajan munir yow yeneen bi nag yaay siraaj bi yaay siraaj bi nag waaye nag muniir yaay ki nga xam nag yaay leeral moo tax yéen bu ëgsee lëndëm day daal di tuxu ak leer daal di samp ndax lan moom moo ëmb leeruk yàlla gi nuurun xasimun xad yara bihi xusuura man ma raxay sara man kaana fii ummil xura makkata xayril xurumi iwaanu kisran sadaha fiha wa qabluru fiha samkun lahu fartafaha wa samal mukarram hatta sarirun kasara li ajli hawlin ixtara min nuuri afdalil wara rabbi alayhi sallim wallahi leer gaa ngoog moo tax Sëñ Tuubaa naan ko yaa rabbana salli ala xayri siraajin ixtara ndax alxuraan dañu ko inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa daahiyan ilallahi biizni wa siraajan munira bala wa siraajan la sëñ bi njëkk a jël daan ne ko yaa rabbana salli ala xayri siraajin ixtara alxuraan ne ko wa siraajan waaye munira Sëñ Tuubaa jëlaat yaa rabbana salli ala waaye xayri munirin ursila
lamp nga di gën gi lamp waaye almunir nga yow mi yaay kii leeral yow rasulullahi sallallahu alayhi wasallam kon gis nga ni siraaj mooy alayhi salaatu wasalaam ne ko salli wa sallim yaa xadir ala siraajikal munir wallaay ndeysaan wa huwal basiru wan nasir billaay wallaay bi ni xamin wa ni xam ni xamin wa ni xam wallaay saaka rasulu raxat xam nga ci Sëñ Tuubaa dégg moo xam lépp moom kooku kenn la bu ko ñëpp déglu woon àdduna baax nee na fi ma xamee yonent bi dudul fii waaw loolu gaa yi ci siira lan xamee Moustapha siira nag mooy bi yonent bi doone nit te Moustapha xëyul rek doon nit am na lum doonoon doon ko fa ca at yem ko fa doon te booba nit xewagul yàlla jël mbuusum nit bu ñuy wax Muhammad mu roof ci leeruk Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo tax muy xayri siraaj wallaahi siraaj a ngoog kon loolay lamp kon lampa ngoog lamp nag kon leer na waaw kon lamp nag léegi nag lamp leer na léegi lamp nag léegi lu ko santale faal ak lamp luy mandargay diw mooy lamp ndax lamp nag doo xool sa waay rek ne mooy lamp déedéet ba di ko santale faal déedéet daa am ay conditions yoo xam bu dajawul koo tudde lamp it nax nga ko waaw ok conditions yëpp nag boo bëggee mu jege la xoola Baye Cheikh Ibrahima babul muridi babul muridi den li nga wax nii de yenn saa yi di nga woowee nit nen farat lor ko moo waral lamp yi di burle nañ ko branché moo baaxul nañ ko branché moo déedéet baaxul Mohamed xam nga lu lay dëggale lii mu lay wax waaw nga xam ni lamp faal boo ko xamee xam Cheikh Ibra wala xam ki Cheikh Ibra lu mat a xam mooy condition yi mu la wax yëpp Cheikh Ibra da ko remplir xam nga nee na la fan ko falee du fii yaa ngi dégg muy benn dañ ko koo def defu ko boppam muy ñaar leer gi it mooma da koo xam moom da koy xamee ni ko kenn xamewul muy ñett ba noppi da cay jot ndigal xam nga yooyu la loo xam ne mooy condition yi dajale lamp mu doo ko doon lamp ba ku ko yàlla def moom la ko def waaw jëlal par benn Cheikh Ibra Fall dani wër gi may wër Sëñ Tuubaa ci kaw suuf defuma ko ci bëgg koo wër di ko wër wala yéen ngeen bëgg ma wër ko ma di ko wër yàllaa ma woo ba ma ñëw mu jox ma ndigalul ne ma dama la wëri ko ndax mooy sa borom te boo demee jox ko say pexe mos nay xibaar ak njëbbaloom ba wax ni Bamba yàlla mi ko moom moo ko ni Bamba la moom raasi ko te jox ko say pexe xam nga foofa sax dégg ko daa defee dani yàlla mi ma moom moo ma ni Bamba moo la moom ñaari moomeel mënta am mukk ci àddina xam nga ma noon bu ne woon yàllaa ma woo ba mu ñëw sama ne Bamba la moom du garaaw waaye yàlla mi ma moom kon yàlla da koo nangoo moom waaw ne ko Bamba moo la moom te ñaari moomeel mënta am ci kenn xam naa loolu am na lu muy cax yoo xam ne dégg ko yombut yaa ngi dégg waaw est-ce que yàlla waxu ko may naa la Bamba parce que boo moom it déedéet yàlla mi la moom moo ma ni Bamba moo la moom yàlla da ko maa la moom moomaat la ci Bamba yàlla jëmmal boppam ci waaw ok yaa ngi dégg Ahmadu mooy mandarga mi gën a leer ci wane ne yàlla waaw wuy ma waaye yàgg sàmb waay man dégguma woon dara foofu lay wax de yàlla mi moom moo ma ni Bamba moo la moom genn moomeel gee yàlla da ko moome fii tudd yàlla moome waat ko fa neen soppi tur waaye dama lay wax raasi ko ndigal la raasi ko mooy wëri ko kon bi isnihi ja waddaahi ilallaahi bi isnihi Cheikh Ibra Fall kon condition bu njëkk bi da ko remplir raasi ko la ma yàlla wax jox ko say pexe neel benn ñaareel ba pour ñu wax la ne defuñ ko fii waa Cheikh Ibra moom lu tax mu wàcc ci kaw suuf rek daan def benn mission muy mission di wër Sëñ Tuubaa fu mu ko xamee xam nga loolu waaw déedéet fan la xamee Sëñ Tuubaa sax ba di ko wër musu koo gis xam nga loolu question la boo xam nit ñi duñ ko laaj léegi gis nga Sëñ Saliou li ngay wër da nga koy xam ba noppi kenn du wër loo xamul déedéet te boo Sëñ Cheikh Ibra ki muy seet xam na ko te xam na ku ko doon ak ku ko doon xàmmee na ko teg yemul ci xàmmee ko xam na xetam nga xam na xetam mooy ràññee na ko ñett la wax xàmmee ràññee xam na ko loolu nag day cërub siraaj gis nga siraaj lim bëgga lim war a leeral xam-xam bi moo koy gën a xam ñëpp ci àddina Cheikh Ibra gën a xam ñëpp ak taalibe boo ko xamee ba noppi yow da nga koy jëmmal ba say jëf benn buñ ci jël buñ ko nattee ci àndaaru li ngay woote dañ ko ciy natt mu mate ko sëkk da nga koy jëmmal mooy Cheikh Ibra daa jëmmal ak taalibe lan moo tax mooy mission bi Cheikh Ibra am lim doon siraaj mooy lan ba noppi ndax Cheikh Ibra daa doon siraaj ci biir mission Serigne Touba te wax na la léegi ne mission Serigne Touba xewewul kaw suuf ndax raama rasulullahi ilahi min ilahi moo tax yonent bee sakku ñëwuk sëñ bi ca azaliya yàlla nangul ko mission ba ñu décrété ko ca kaw ci biir mission boobu nag la Cheikh Ibra war a doon siraaj mooy ku koy leeral Sëñ Tuubaa ko def Sëñ Tuubaa ko def léegi xam nga loolu lu tax mooy Sëñ Tuubaa lim indi la ñëpp xamul sëñ bi dafay fekk li ñëpp xam muy jàng ak jàngale daaree Maam Mor Anta Sali nekk université bi gën a mag ci àddina ñu fay tër ay téere xam-xam di fa jàngale fànni xam-xam yépp Sëriñ Tuubaa war a ñëw jël loolu muy éducation livresque muy jàng daal di màng ak mag ñi ci éducation spirituelle mooy ak tarbiyatu ak tarxiyatu ak tasfiyatu mooy de l'éducation livresque on va vers l'éducation spirituelle te loolu nag du lu ñëpp xam kon maanaam yaa ngi kii li muy bëgg a nit lan la li muy bëgg a nit ndax lamp boo gis dama laa waxoon ci njëlbeen ni la day niit waaye daa am lu muy niit ak ñu muy niital lamp yu njëkk yi dañu doon niital lin war a jaamoo yàlla ci lislaamam ji
bi Sëñ Tuubaa ñëwee doon lislaam ji doon yonent bi ko moom war a indik taalibe taalibe nekk lëndëm ci ñëpp ndax du ñuy jàng ci téere déedéet ndax bis bu ko tàmbalee woote day tas daara ji ndax daal di woote lu bees lii loola nag faaw ñu wutaat lampe support bu nu ko niital kon lampe bu ne ak la muy niit sa kër sax ba may taal lampe am na foo ciblé pour mu niit ko am na lëndëm foo bëgg mu dàq ko kon bii lampe lu muy niit si ak taalibe mooy roq bi tudd ak taalibe ki Sëñ Tuubaa te moo ci tax a jariñ ndax Sëñ Tuubaa day njariñ kay xam nga Ahmadu day njariñ te njariñ lam doon daa ruqe lool te làqu ndax daf ni kataballaahu tabaaraka wa taala anna kaatiba haazihil huruufi nusiha lahu manafihal bilaadi wal hibaadi wallaahu alaa maa naqulu wakiil bi ginnaaw bi alxuraan xamalee ni njariñ moom ci yàlla rek lay bàyyi yaa ngi dégg Sëñ Tuubaa ne an naf'u wa durru min ar-rahma laysa min al bidaani wa sudaani dëggal ni njariñ yàlla daan ne njariñul yàlla yooyu yii na ngeen xam ne Ahmadu ko jëmmal ci kaw suuf dëkk bu ngeen dem ba gis économie bay dox réew ma naat bu leen nattable ni xéewal yi mi ngi jóge ci loxol Ahmadu daan ne nit ku ngeen gis mu jariñu diggam ak boroomam ak fu mu mën a jariñoo na ngeen xam ne njariñam mi ngi bàyyikoo ci loxo borom loxo bii moo tax mu naan borom loxo bu tuut bii kum séddul da nga diñee da nga fande loolu du loxol mbindeef kenn du ko faj njariñ li Sëñ Tuubaa doon kon looloo tax Touba nekk la ville économique xanaa Touba moom aspect yëpp la dajale buñ duggoon foofu mu doon beneen waxtaan waaw taalibe googu yi ma la bëgg a wax dafa ñor suñ borom ba bi ko suñ borom di feeñal ci kaw suuf daa fekk Sëñ Tuubaa nekk ci liñ xamoon muy jàng ak jàngale man ci lu kenn mënul moo war a ñëw nag indi ak taalibe ndax di nga wax ji keroog Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la suñ borom woo daan ne ko demal fekk Sëñ Tuubaa Mbàkke Kajoor ca daara ja muy jàngale nga wax ko ne ko lii muy def lu baax la waaye ne bis ni tey nag na ca dolli lii ndax lii mooy mission am ci kaw suuf Sëñ Tuubaa du ko bind ca Majmuhatul Mubaarak keroog bi yonent bi ñëwee dañuy Sëñ Tuubaa wastaxin bi tarbiyatil muridina allazina hasartahum bi tadrisi wal iqra'i wa rabbihim bil himmati wa rabbi kulla waaxidin minhum bima yaliqu bihi wa qad hallamaka allahu biya bima fi qulubil alamin ne ko mbir a ngoog te yàlla aka bari ñu mën a yónni keroog ñëpp la teg ñu toog mu yónni Muhammadu Rasulullahi bi mu cëppeeloo ci wanagu Sëñ Tuubaa suñ borom dani ko ñii nga yar na nga yittewoo ci yar leen mooy tarbiya gii nga war a def allazina hasartahum bi tadrisi ñi ngi jàng ñi ngi mokkal waaye nag wa rabbihim bil himmati na nga leen def nag na nga def yar leen ci yitte ci taalube mooy cig taalube wa rabbi kulla waaxidu minhum nag bi maa yaliqu bihi kenn ku ne nag dafa am ak biiram mooy kenn ku ne da am ay capacité boppam ay aptitude boppam kii li ko teree yegg ci yàlla ak kee li ko teree yegg ci yàlla bokkul kenn ku ne nag da ngay xool ay capacité am akuk biiram nga mun koo jagleel éducation bi nga ko war a jagleel kon ak taalube dooy caaxaan moo tax mu ne ko loolu nag ngir nga mën ko dafa am xam-xam boo yittewoo mooy ku ne da ngay xam ak biiram xam baatinam xam-xam boobu nag kenn na ko am mu yonent bi moo tax yonent bi ne ko waxat hallamaka Allah waaye biya boobu yonent bi boppam lay joxoñ waxat hallamaka yàlla xamal na la xam-xam boobu waaye biya ban xam-xam la mu ne ko bi maa fii qulubil alamin léegi nag xam-xamu mbindeef moo xool xam saayiram ak baatinam xam lu ko teree yegg ci yàlla lan la bu dee nay la bu dee rëy la bu dee siis la bu dee daa war a dolli sikkar bu dee daa war a di joxe addiya bu dee daa war a di bayyi tool da nga koy xam ci saasi looloo indi ndigal moo tax sëñ bi di la digal loolu nag day lu lëndam ndax xamuñu ko woon haahuna maa laa yukkutabu wala yun tax bal yuxraf Sëñ Tuubaa neen li fi man du lu muy bind bokk la yi ñuy bind bokk la yi ñuy xalaat di ko xam loolu lay fekk si la te mooy ak taalube kon sëñ bi nag indi na lu bees loo xam ne it fondation bi mi ngi ci biir alxuraan déedéet bala ngaa ñëw sax ci fondation bi ci alxuraan da ngaa wax ne daa fekk muy jàng ka jàngale waaw yonent bi ne ko rabbi ashaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi waaw jot na nga yar leen ci yitte te bañ leen yar ci njàngum kase mu mel ne kon ma ngi koy sosloo daara ju amul daa ak xalima léeg-léeg nga dégg ci réew mi ne ku ni daara ju amul daa ak xalima mu amul ci lislaam loolu bëgg naa nga ñëw ci ban xam ne am na ci lislaam xam nga sëñ Saliou daaray xalima ak àlluwa ak daa ba mu xewee yàgg ok waaw xanaa xamoo yàlla yàgg naa yónnee ay téere ci kaw suuf yonent yi di mokkal téere yi di ci jàngale te booba bind amul muy écriture écriture c'est un support pédagogique écriture dafa mel ni bâtonnet xale bi nga bëgg a jàngal te boo nee ko un xelam mënta jàpp un da nga koy yor benn bâtonnet du dëgg mooy ni doon def ñoom Sultan Fall un bâtonnet deux bâtonnets ainsi de suite boo ko defee fu Sultan gisatee ñaari bâtonnet de lier deux mooy c'est un support pédagogique écriture nag bi mu xewee yàggul yàlla dafa yónni Seydina Adama jox ko fukki téere Seydina Adama te boobu bind xewul suñ borom yónni Sixsa ab sëtam jox ko 50 téere te bind xewul suñ borom yónni Seydina Idrissa jox ko 30 téere keroog la bind tàmbali ci kaw suuf kon bind bi mu xewee yàggul looloo tax Idrissa turam mooy symboliser écriture doo dégg durus tadris Idris loolu mooy écriture keroog la bind xew ci kaw suuf
téere yi tàmbalee wàcc ñu di ko bind suñu borom bëgg a xamal ne ni téere yi fam ne ak fa bind xew bokkuñu moo tax mu jël yonent bi jox ko téere bi nga xam ne mbooleem téere yépp ci la ne muy ci biir alxuraan ndax suñu borom dafa wax ni kaana naasu ummatan waaxida fa baxasa allahu nabiyina mubashirina wa munzirina wa anzala mahahumul kitaaba yàlla daa fekk ngeen wuute benn communauté ngeen doonoon bi ngeen wàccee ngeen am wuute ma yebal yonent yi jox leen téere bi foofu cax la maa yebal yonent yi jox leen téere bi xam nga bu doon lu jub ci wàllu wolof da nga naa maa yebal yonent yi jox leen téere yi ndax 104 téere moo jot a wàcc suñu borom a ngi tegtale ni téere bi yonent bi moo symbolisé 103 yëpp kon benn téere yi am mooy alxuraan yaa xayra sikkirin xat jama xayral xulóomi wa xama li ya xidaaya wa mën a min ni asaatawako Sëñ Tuubaa nee na alxuraan moo dajale xam-xam yëpp moo dajale téere yëpp alxuraan yi zabuur mooy tawret mooy injil ak téere yéen xamul mooy alxuraan moo tax mu ne wa anzala maahumul kitaaba waaja bañ ko laajee luy alxuraan mu ne ma gàttal ko rek tënk ko ci tontu bu gàtt mooy li ne ci yeneen téere yëpp daa ne ci moom te li ñëwee ci moom newu ci kenn nekkul ci kenn kooku loolooy ko wax dëgg nag kon xam nga ni kon bind ba mu xewee yàggul bind ba mu xewee yàggul déedéet bind boobu bii nag moo tax yàlla tagg yonent bi ne ko yow nag damay feeñal ci yow kéemaan ngir jàngal gaa yi ne bind ba mu xewee yàggul yonent bi ne ko noo koy defee mu ne ko dama lay def bind yi li muy jàngale yaa koy symboliser muy xam-xam te yow nag doo jaar ci daara yonent bi fi mu ne jaarul ci daara moo tax alxuraan tagge ko nabiyul ummi le prophète illettré booba yàllaa ngi ñuy jox message boo xam ni nun waa l'islam dañ ko war a jàng ba léegi nag da ngay dégg ku naan la sëriñ bu jàngul xanaa doon ab sëriñ ak doonub yonent bu gën a jafe doonub yonent te yonent bi alxuraan wàcc ci moom boo bindoon Muhammadu Rasulullah ci kanam mënu koo liir moo tax mu ne annaa madinatul hulum kon ba bind xewee yàggul léegi nag daara ju mel noonu moo fas yéene wàcc te daara jooju kaw suuf miinuñu ko xadir bi bañ ko booleeg Muusaa ne ko demal mu xamal la ca lam xam ba mu ñëwee ne ko xal attabihuka ala an tuallimani mimma ullimta rushdan dana ko daara jin la yebal nag daa amu fi bind amu fi wallaay defal nga def la bàyyil nga daaray fanatique la mooy daaray fanatique la te loolu alxuraan andi na ko su ma la nee digal toogal nga toog demal xel comme nga bayal tool bi nga bay ko toogal ci buntu kër gi nga toog yaa ngi dégg defal na amul nag dooma laaj pourquoi mais sëñ bi pourquoi muy digle nangam déedéet ndax sëñ bi daa xam sag baatin sa biir lépp la xam ndigal topp daara yi ndigal nag Moussa lañ ci njëkk a nattu diggam ak Xadir mu am jafe-jafe kon daara yi jëfe ndigal bàyyi tere loolu yombul lañ ko wax kon nag bu daara jooju waree xew ci kaw suuf kon faaw mu am ku koy niit faaw mu am ku koy niit Cheikh Ibrahima loolu lay nit ci kay wax la li tax nga xam ni daara jooju yombul sëñ Tuubaa bi muy bëgg a ubbi daara ji jóge ci daara alluwa xalima ak daa jëm ci daara ju amul alluwa xalima ak daa sëñ bi bu amoon 1000 ndongo ñaar la dese waaw yaa ñëpp a jug dem si mut Lamin Jóob daga naa ko benn fa saxabal jullu wa baqiyal xullu lépp ca mbooloo dañoo jël seeni daal naa fu jàng ak jàng xewatul nag moom jàngale xamatul lu fa xew daa di lem seeni bagage wax ñoo yaay nag lem téere yi daa di ndax école bu bees a ngi bëgg a ubbi te école bi daa war a am ku ko niit te ki ko war a niit koo koy lamp faal kon am na lu lëndëm ndax junniy ndongaa nga fa woon ñëpp dew nañ sëñ Tuubaa ne bi ma wootee lii am na ñoo xam ne seen pas-pas ak seenu bëgg ma ak seenu gëm ma daa tax ñu toog ci daara ji waaye ba léegi xamagul li ma woote lan la awwalu ma amana bii wa bàyyi lii huwa Adama Gueye wa Samba Diop Sam wa Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye sëñ Saliou ay ponk la ngoog sëñ Tuubaa ubbi na daara ju kenn xamul amul alluwa amul xalima te amul daa te mag ña fa nekkoon ay wàllu yu ponkal lan wallahi ñoo xam ni ku leen jox jamono ñu jiitu xaalim lañ xaamil lan ay xaarif lanu xaabid lanu léegi nag sëñ Tuubaa ubbi na lu xamul waaye seen pas-pas tax na ñu toog ci daara ji waaye ba léegi kay niit ak seegul sëñ Tuubaa toog na 1 an école bi mu ibbi 39 élèves la 39 sëñ Tuubaa ak ni mu baaxee ak ni mu neexee gëm daam ak ni mu yombe gëm xam nga ni ku julli ci géej gi kooko yomb naa gëm waaye ku bind 7 tonnes 500 ci li nu xam kooko ko yomb gëm waaye sëñ Tuubaa ak ni mu baaxee nga xam jëmmam ja boo ko xoolee rek sa xel dem ci yàlla ak kaalaam ga ak kanamam ngay nes-nesi ciy daam waaye sëñ Saliou li tax ñu mënuñu ko woon a xam mooy ni mu woote lañu xamul xam nga lu ma rey man Cheikh Ibrahima Fall moom avant muy ñëw di ko wër li muy wër li tax nga xam ne xam na ko te xamee ko fii mooy mosu koo jaawale moom daal comme dem ba ni la niib daan la du kii jàll dem ne waat niib ne du kii xam nga ki nga xam ne comme xool ne la du kii ki muy wër xam na kan la te bi mu egsee ci ki mu doon ne kii booba tey kii ba tey kii yam ngoo ko defar lépp te xam nga loolu sëñ Saal processus kon am na lu lëndëm waaw mooy daara ji sëñ Tuubaa andi faw nu nit ko mu leer ndax ndongo yaa ngi fi te ñëpp daw nanu sëñ Tuubaa di xam nga boo mënee lim say ndongo huwa Adama Gueye wa Massamba Diop Sam wa Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye ngoon googu ñetti njëbbal la am xam nga ngoon wootee yoonu murid daara ji xum ñetti njëbbal la am yëfee di dox ndànk sëñ bi toog at nag 39 njëbbal la am toog na 1 an li muy yomba gëm
39 ndongo la mooy ndongo yi li ngay jàngale lan xamagul. xam nga lu tax boo indee ci marché bi produit bu kenn xamul. dana fi lam. xam nga lu tax mu compliqué. waaw lim leen bëgg a jàngal wax leen ko du yomb na bàyyil sa bopp jàpp ma. del liggéey di ma jox. ak taalibe bi lu ma la digal defal lu ma la tere bàyyi. te bul laaj. te bu amul laaj del sàkk sama mbég waa ku la bàyyi loo jàng ba rëpp nu mu lay waxee lii. da nga naan damay exploité. jaxle jot na ma faaw lamp ñëw. ndeke boobu sëñ Tuubaa ni yonent bi waajalee ki nar a ubbi daara ji. ci biir sëriñ Tuubaa leer gaa ngay sar ca Seex Ibra. ndax digge woon nañ ko ca ësël. kon faaw lamp bi egsi. gis nga bi lamp bi waree egsi yàlla ci jëmmi boppam. ni mu yónnee Moustapha ngir mu ñëw ci sëñ Tuubaa ngir ñu ubbi daara ji. noona la waxaateeg Seex Ibra nag ne ko man yàlla mi la moom maa ne la kee yàlla moom kon raasi ko te jox ko say pexe. kon lamp ba takke wuñ ko fii ca kaw lañ ko takke. wallaahi Seex Ibra nag ki muy seet xam na ko. xam nga ki muy seet xam na ko. waaw te laata muy ñëw ci sëñ Tuubaa cër bu nit di ràngoo rek takk na ko. waaye war a ñëw nag takk si Lamp Fall. ndax booba fekk na mu jàng alxuraan mokkal ko. wallaahi yaa ngi dégg de. doctorat la woon. booba fekk na Seex Ibra ku mu xool xam na sa daraja ci yàlla. booba Seex Ibra fekk na muy wax ak yàlla. ndax yàlla mi ma moom moo ne ma Bàmba la moom. loola wax ak yàlla la. waaye booba Seex Ibra ku mu nuyu xam na ndax yaay ki muy seetam déet. kon wan na ni la ki may seet xam naa ko. ni ko sëñ Saliou leer gi da koy xeeñ. da koy xeeñ moo ah tax. ñoom suñu mu toog sëñ Adama Gueye. te jëwrin man gëw ma ne nit dina seet lu ko amulul njariñ de. non seulement xam na ne xam na njariñ la te ne kon. leer gi koy xeeñ nag. ak mën a topp tànk ki muy seet. waaye sëñ Saliou. fu mu ko xamee. waaye sëñ Saliou. ñoom sëñ Adama Gueye bi ñëwee ba siyaare sëñ Touba. xamal leen sëñ bi wax. ndax amul ku ngeen àndal. waaw Sina Adama Gueye présenté wu ko de. kon moom it xam na ne am na ku ko war a seet si moom it. Sina Adama Gueye bi ñëwee ba ci kër gi. waaw dafa bàyyi Seex Ibra ci ginnaaw ñu nuyoo. bu tedd ki mën ko ndax amoo ko àndal. xanaa kon kii nga koy xaar moom. waaw voilà. kon connexion leer yi ñëw na de. waaw connexion la connexion la dañ ko war a activer. connexion la xam nga bu ñu la joxee benn code wifi. waaw nga téye ko ci sa téléphone. boo ñëwee ba jub wifi lu wifi bari di nga am code bi ngay dugalante. mooy lii ngeen wax. soo ëgsee rek connexion bi day daal di jàll vite moo tax bi mu waxee ak sëñ Touba. yegg ca yàlla ay sama yitte. xanaa xamoon ni ña fa nekkoon. baat booba daa yees ci ñoom. ndax àjjana lañ xamoon ak ragal sawara. wattandiku sawara. fexe dugg àjjana. Seex Ibra ñëw jéggi àjjana jéggi safara. jéggi àjjana daan ne man yooyu taxuñu maa jóg. Ahmadu mu ne ko yegg ca yàlla ay sama yitte. te tëb nangul ko itam. déedéet. Sëñ Tuubaa da koo natt nga xam ne Seex Ibra xam na seen bi. jax la. ni ko loolu de bu fekkoon ne fekk nga ma xam ku ko man ba tey dem naa ci. Seex Ibra ne ko dama ni. man tànk yàlla laa topp. xam na li bëgg a leer ba mu dugg ci yow nii. xam na li ma wanee fi mu génne rek ma génn dem. waaw déedéet ñaar ñooñu bu ko àdduna xamoon àdduna baax. parce que Sëriñ Bamba. waaw yaa ngi dégg xam nga leer. waaw lamp baa ngi leer. lamp baa ngay bëgg a leer kon. mi ngi bëgg a leer de. kon nag fi mu ne lamp bi war naa ëgsi. waaw war a nit kon ëgsi na ci sëñ Touba. waaye sëñ Touba natt ko xam ni waajaa ngi. wallaay kon mission bi daa war a tàmbali. kon li muy nit lu ma war a ñëw nag. kon nag li muy niit war naa ñëw. waaw te li muy niit ak mooy ak taalu bi. te daa am condition yi nag. condition yi mooy li ngay niit. xam-xam bi yow yaa ko am. yaa ko gën a xam ñëpp. ñaareel ba nag mooy da ngay jëmmal xam-xam bi. mooy li ngay niit buñ ko tuddee tudd la. day mel ni li ngay niit tur la yaay jëmm ci. ak taalibe tur la jëmm jaay Seex Ibra. Sëriñ Touba mi ko takkal Lamp Fall. moo dëggalaat ne ak taalibe mooy Seex Ibra Fall. sëñ Fallou ñëw. sëñ Fallou. ne ko Mbàkke damaa bëgg a xam lii Seex Ibra niit lu mu mooy lu dig taalibe. daa bëgg a xam. sëñ Touba romb fi ñëpp. mais ko demal ci sa baay Seex Ibra. nga laaj ko ko nga laaj ko ko. te kookoo confirmé waat lampe bi soorol bi noppee. xam nga ko wax. xam nga kooku moom nangu na ne lampe Fall bi. waaw wallaay Fallou Galas. léegi nag